taalibe moo xam ne nee na am na meneen mbokkum taalibe moo xam ne dama ne woon naa la ko wax ci suuf danoon naa la ko wax ci suuf ndax bañ a ragal wax lu jëm ci politique ndax bañ a ragal wax lu jëm ci politique fii ci sa kanam ndax politique moom day loo xam ne daa xaw a sew day loo xam ne daa xaw a sew waaye sama mbokkum taalibe la waaye mbokkum taalibeem la te bu ma ñëwee fii ba fii te bu ñëwee ba fii muy barabum ñaan ma wax ba dem te ñaanalu ma ko njëkkit wax dëgg yàlla sama conscience du dal du dal muy Ousmane Sonko yàlla dañoo boole wëllëre yàlla da leen a boole ñu di wëllëre mu wóolu ko lool ci baatinam ak ci saahiram te maa ngi moom itam te ñoom ñaar itam ñoo bokkoon benn saal foofu ca réanimation waaw xam naa nag ma nga fa ba tey moom nee na ma nga fa ba tey man di ko ñaanal nga ñaanal ko ci alxuraan ak xasida yi nga xam ne ñi ngi jolli fii fu bopp ba tey ak barkeb Sëriñ Tuubaa bi nga sañ a tubb bi nekk fii te nga sañ cee def lu la neex nga ñaanalal nu ko mu génn ci xat-xat yi mu nekk dellu ci njabootam salaamaaleykum wa salaamaaleykum rahmatullah Sëriñ Abdou Samad ne noo ngi koy ñaanal baax ñaan gi ab julit war a ñaanal mbokkum julitam ñoo ngi koy ñaanal ñaan gi ab dëkkandoo war a ñaanal mbokkum dëkkandoom loolee mu ne kenn yéene wu ko sun borom mi nga xam ne moo dogal mu dugg fa noo ngi ñaan mu jële ko fa nu mu gën a gaawe ci darajaay Serigne Touba waaye Serigne Abdou Samad ne mi ngi seeraloo ñépp ne Serigne Mouhamadul Muntaxa mii ku yëg ak ku yëgul lu mu war a wax mi ngi koy wax lu mu war a def mi ngi koy def mënta tëj nag mënta tijji ndax loolu nekkul ci loxoom ñaan ak wax képp la man ku defee ne ñaanalu la deful intervention ne def na li mu war a def lépp wax naa ak ñi mu war a waxal ñëpp